السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy benn buur boo xam ne moo ñu bind te kenn fekkewul te kenn dimbalewu ko mu sàmm ñu ba nu ñëw ci kaw suuf ca anam ga ko soob mu bàyyi ñu fi ba waxtu wu koy soob waaye dinu fi fekk ki xéewal yoo xam ne kenn wuutuwu ko ca kenn dimbalewu ko ca buur boobu moo yeyoo jaamu moo tax laa ilaha illa allah di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sang boobu nga xam ne yàllaa ko bind ca azal mu gën nit ña gën jinne ya gën malaayika ya te ñëwaguñ ci suuf sax amagut yàlla denc yonent boobee di yónni ay yonent ba jamono di bëgg a jeex mu dal di koy yónni ne ko folli nga mboolem yónnent bu ma masoon a yónnee te beneen yónnent duutu ñëwaat moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ci baadu xutabihi buy xutba léeg-léeg mu ne bu'ithtu ana wa saa'atu ka haadayni wa in kaadat la tasbuquni da daan dem ba yàgg mu tàllal ñaari baaraamam yi ne maag bis pénc mooy saa su taxaw dañ maa yónni nu mel ni baaraam bu gudd bi mooy saa su taxaw baaraam bu gàtt bi mooy sama yónent nee na xaw tuuti kon bala maa ñëw àddina tukki kon ci catul àddina la ñu yónne yónent bi sallallahu alayhi wa sallam muy risaale bi mujj mu andi ko loolu moo tax muhammadun rasulullah mbokk yi yonent boobu mi ngi ñuy jàngal xadis boo xam ne am na alaqa lool ak saar wii ñu jàng mooy li ilaafi qurayshin li ilaafi qurayshin laam googu day giñ waaye itam day yéemu ne yéem leen qurayshin kéewal gi ma ko defal mooy rixlatu chitaai wa sayf muy dem yaman ak Sham def import export rixlata chitaai wa sayf mu ne yéen Muhammad nee leen fal yaabudu nañ jaamu rabba hada al bayti kaaba gi ñuy romb benn symbole la benn ramz la waaye dafa am boroom te des fi wut ngërëmam ndax malaaka yi dañuy wër ca kaw baytul maamuur mooy kaaba ak malaayika ya mu dëppoo nga xam ne bu waddoon ni bal day dal ci kaw kaaba gi nit ñi di wër ci suuf malaayika yi di wër ca kaw yàlla ne ko néeg bu màgg boobu neel waa Quraysh nañ jaamu boroom néeg bi mu mel ni dañ ne ko kumu mu ne alladi boroom néeg boobu mooy ki nga xam ne at'amahum min juu'in moo dox seen digganteeg xiif wa amanahum min xawfin moo leen sécuriser ba buñ tëddee nelaw fu waay bëgg a dem fa te kenn du la dogale ñaar yii lab jaam di wut ci kaw suuf ngir jëfandikoo ko ba mën a jaamu yàlla mu ne ko man mi leen defal yooyu nag nañu ma jaamu gën ji mbindeef ne man asbaha minkum aminan fi sirbihi képp ci yéen kum mën a doon su yawwoo xëy suba mu wóor ko ne biir këram gi kenn du ko fi fekk ndax am na sécurité kenn du ko songu
mu wóor ko ne bu xëyee fi tariqihi wa maslakihi ci yoonu aller retour am ak fa muy liggéeyee wóor na ko ne deesu ko fa fekk jàpp ko deesu ko dóor deesu ko gaañ mu wóor ko ne mbooloo mi nga xam ne ci la bokk itam jàmm moo fa am mu dolli ca muaafan fi jasadihi mu fudd tàllal yaramam yépp dara méttiwu ko wa indahu quutu yawmihi mu wóor ko ne tey moom am na dépense ndékki añ reer nee na jaam boobu bu yëgee ak bu yëgul dafa mel ni àddina ak li ci biiram jox nañ ko ko ba noppi mbokk yi jullit ñi loolu moo leen të jamono yi nuy waxe ak yéen ak fan yu néew yi ko weesu masjidul aqsa barab bu sell bu tedd boobu nga xam ne ku jàng subhaana alladi asra bi abdihi da nga xam ne barab boobu mooy wàccuwaayu yonent bi ak yonent yi yonent yu bari seen barab yaa nga fa ju denc leen fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ca kaw jiite na leen fag julli door a dem barab boobee tey nii nu tooge di julli ñoom sëjuñu ko ay jullit yu sàppe ñu fekk leen fa ak i fetal ci yu tekkiwul dara juif yi di def seen jëf ju ñaaw ji monde arabe yàlla jox leen pétrole jox leen xam-xam jox leen wërsëg waaye ñu doon ay xax ay ragal moo tax yonent bi neewoon na dabba ilaykum daa'ul umami qablakum hubbu dunya wa karahiyatul mawt nee na yéen jullit ñi yéen a ngi jàkkaarloog man waaye feebar ba nga xam ne moo songoon xeet yi leen jiitu mi ngi dukkat di ñëw te dana egsi ñu ne ko lu mu doon mu ne bëgg àddina ak ragal dee ku yàlla rëyul doo dee léeg-léeg nit daw dee dana tax sax mu dee te deewum jotut mbokk yi yaafusug arab yi ak nelawug nit ñu ñuul ñi ak caay-caayug tubaab yi moo tax Israël di def la muy def te dara du ko ca fekk résolution yoo xam ne du mujj fenn mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmm mooy yett yii kon nag ñun li ñuy jeexale mooy fii ci suñum réew wala fii dañ ne lu nit néewi wax bu gisee nen a ngi mënee suta ñàkk wax ci situation réew mi donte léeg-léeg nit ñi di ci wax waaye nun ñëpp dañuy nës-nësal rek dañuy logg-loggal ñenn ñi di nës-nësal logg-loggal ku seex dara moo tax du ko man nës-nësal mooy ab xaax bu buqat boo xam ne ñemewut a wax moo tax buy wax day nës-nësal sëñ Saalixu nag radiallahu anhu daana wax ne lu ñëpp xam loo ca wax mu doy ñetti at wala ñaari at yu tegal ñu nekk ko ci Covid 19 mu paralysé àddina bi rawatina réew yi gën a néew doole rawatina Sénégal ñu jóge ca ñu tegaat ci presque ñaari at yu manqué tuuti ci jàppal bàyyil atteel diw ak moo ko def ak defu ko mu mel ni lu të kenn mënu koo atte ñu jógeeti ci loolu dafee ne dañuy am jàmm ñu naan diw de koo tuumal ak diw def maa tuumaal ñuy dem ak a ñëw ñu nekk ci situation yu politique nit ñi di xiif ay bakkan di rot weeru koor gi tey ay ñaata centaine ñoo ne ci kaso yi di fa tëdd ñaata ñoo ne ci kaso yi lu leen fa yóbbu bu fekkee dañoo def moo tax ñu yóbbu leen fa ndax mënuñ woon a éviter la tax loo ñuy def la tax loola am bañ dem fa ndax mënuñ ko woon aha kay mënee son na ko mbokk yi fii ñu toll ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay kilifa wala ñoo di ay kilifa te mooy kilifa yi diine
wallaay jàpp na du ma ne waroon nañoo xam naa sax boo demee xam nañ, waaye laïcité nit ñi ko jël muy seen diine nga xam ne buñ tuddee turu jullitit boo tuddee lislaam ñu tiit defe ne jaan mooy ñëw. ñooñu ñëpp seen xalaat mooy sëriñ si dañoo war a yam ci seeni der ak seeni jàkka ak seeni téere te bàyyeenu àddina ñu doxal ko, amuñ ci kàddu amuñ ci xalaat. sëriñ si nag ñi ngi dimbale xalaat yooyee, ñi ngi dimbale ñooñee. fii réew mi toll ñoom dong ñoo mën a wax ndax ñoonu yilif ñun ñëpp te ñun ñooy réew mi. citoyen yi ñëpp dañuy dellu ci këru diine, ku ci nekk am na sëriñ bu muy ziyaare wala sëriñ bu koy seet si. kon nag fii nu toll jàpp naa ne ñaan kese moonu dese. dañuy wax jamono bu ne nag ne yàlla moom su ko neexee mu xiin ba ñëpp fat seeni bagage mu naax saay benn fepp ndox bañ a wàcc. yàlla na def loolu, yàlla na def loolu. allahumma inni as'aluka bilhaai almashquqati min ismika al-a'zami allah ذات الشكل الخماسي المبارك والجيم الجلالي الجمالي الأزلي وبالميم الطميس الأبتر وبالسلم وبالأربعة المشبهة بالكف بلا معصم وبالهاء المشقوقة والواو المعظم صورة وصفة واسمك الشريف الأشرف العظيم الأعظم الخفي الأخفى أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كل حرف جرى به القلم وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.